UCAB FM 103.5. UCAB FM, la radio citoyenne. UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam. UCAB FM, la radio au service des populations. xibaar yi fii ci UCAB FM ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye. ñaari waxtu ci bëccëg fegg na fanweeri minute ca Touba Babërel Ngasama jàpp Daaru Rahman xibaaru digg bëccëg gi. boppu xibaar yi ci gën a fees ñu fas leen ko faram fàcceel sëriñ Ismaïla Mbacke di xalifa Mamor Diarra Mbacke borom Sam ma nga doon amalu ngan foofee ca njabootu ko sëriñ Makumba Sall ca Touba Babërel dinañu ci ñëw ci xibaar yi ba tey it dinañu wax ci bis bu ñi ko doon amal di waa Croix-Rouge départemental bu Mbacke ñoom nag li ñu doon màggal mooy bisub 8 mai bi di bis bi ñu jagleel aaru dina mi sos Croix-Rouge thème bi ñu jëloon ren nag di liggéeye xool ak itam nan la ñu fas yéene liggéeye dinañu ci ñëw ci xibaar yi ba tey itam dinañu wax ci lu jëm ci wàllu xaatimub convention bu dox ci diggante ERS ak waa commune bu Bambey loolu nag ñu ko doon amal ci teewaayu jaraaf ga ak ñenn ca ña fay liggéey di artisan yi dinañu ci ñëw ci xibaar yi dinañu wax ci wàllu politique dem foofee ca Bambey ba dem foofee ca Diourbel kuréel gii di mouvement Diourbel d'abord nag xaatim nañu ak ànd gu fas nañ ko def ak parti bi di MPR te ko jiite di Amidou Thiaw dinañu ci ñëw ci xibaar yi mbokk yi lii lañ leen ci fas yéene faram fàccee ci xibaaru digg bëccëg gi tëjee li ci yéene tëjee kook chronique bi fas yéene ci ànd ak Serigne Cheikh Amar tey jii mu fas yéene ñëw ak ñun ci planification bi ana nan la ñu fas yéene taxawoo dëkk bi ngir rekk ci kanam ngir sóoraale ñu fas yéene ñëw mbokk yi kon nees kiis ñu ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatoo. xibaar yi fii ci UCAB FM ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye. Cheikh Bey mooy ki ne ci machine bi Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki ne ci micro bi mbokk yi dal leen ak jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5 waaye fépp it foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee ñetti w.sunfm.com xibaaru digg bëccëg gi. Groupe de communication. Université Cheikh Ahmadou Bamba. nañu leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi la ñu koy door rek ngan gu ki ko doon amal foofee ca Touba Babërel di Serigne Ismaïla Mbacke di xalifa Mamor Diarra Mbacke borom Sam moom nag demoon na fa ngir nemmeeku njabootuk Serigne Makumba Sall ga nekk foofee ca Babërel la waral ay tànkam di xam ne li mu bëgg rek mooy fépp fu rek kilifa yu baax yi doon nañu ko dox digganteeg ñi nekk ci yenn ci ay dëkk yi wër file ci département bu Mbacke rawatina file ci biir région bu Diourbel dana fa tëggub tànkam ngir dox ay mbokk ka doon wax nag ci kàddu chef de village ba mu fa fekk bokk ci njabootuk Serigne Makumba Sall di chef de village bu Babërel di Serigne Mbaye Sall Xaadim Sall doon wax ci ay kàddoom ñu àndandoo teewlu ko. kon Serigne bi Baye Mbaye nee na ci turu kilifa yi mi ngi lay sant di sant njaboot gi ñëpp di la ñaanal nga yàgg fi lool ba fi nga yéenee liggéey yóbbu liggéey bi yal na nga ko fa yóbbu te ñu ànd koog yow. nee na xolam sedd na guy ndax lii dafa rëy lool ci moom ndax dëkk bi bañ koy sanc ak bi fi Serigne bi bàyyi ko ab dëkk bu ndaw la woon muy dox ba egg si fii ba tey mi ngi si juróom-ñeenti quartier yoo xam ne délégué de quartier bu si nekk mbooloo moom jiite mën na village kon yokk googu liggéeyub sëriñ bi la bu loolu amee nag mu nekk fi ñëpp bàyyi seen suufu maam fekk si Serigne Touba dëkk ak Serigne Touba dëkk ak Cheikh Makumba Sall nga jógee kër Maam Mor Diarra ñëw dikk fekk si leen ngir ñaanal leen ngir ñu mën laa siyaare ubbil sa bunt ci ñoom Baye Mbaye nee na boobu cër rëy na ci moom lool nee na sant na la bu baax Mbàkke gërëm na la ñu ngi lay ñaanal sëriñ bi nga ñaanal ko moom mii suñu borom yàggal ko fi ndax ku am yéene la ci kër gi ci kër Maam Mor Diarra ku am yéene la ci askan wi it nag ndax ci département bi Croix-Rouge bii mu jiite liggéeyal Serigne Touba rek ak dimbali jaam ñi moo tax mu jiite ko fu mu toll alalam da ciy dem village bi it lépp loo xam ne war naa am ci ab village góorgóorlu na ba mu am ci ab village am li nga xam ne kenn nit mën na koy defal boppam li nga xam ne dañ koy wuti it fu mu toll mi ngi dox ngir mu am fi ba mën a doy sëkk nopp lu wut guddi nopp lu wut bëccëg ngir bëgg nit ñi li tax ñu bàyyi seen suuf maam fekk Serigne Touba ñu am ko ci dëkk bi kon nag moom it nga ñaanal ko Serigne bi mu yàgg fi lool te wér am na yéene ci lool ci yow nag bëgg na lool ci sa jotaay bii bëgg na lool ci ndaje mi ak ñëw gii nga fi ñëw nee na xolam sedd na kilifa yi seen xol sedd na maam Bada mii toog daa mënta wax waaye xolam sedd na guy kilifa yi seen xol sedd na guy Baye Mbaye Diop mii nga xam ne tey moo fi nekkal Cheikh Mamadou Moutala moom Serigne Fallou ndax ku ne xam ne diggante Serigne Fallou ak Serigne Makumba Sall dañoo bokkoon ay jamono te déggoo woon lool moom it ak mboolem mbokk njóobeen yi mu jiite ñoom ñëpp seen xol sedd na guy
kon sëriñ bi sa kër nga ñëw say taalibe nga fekk si sa ndigal la ñuy déglu kenn waru fi woon a jël kàddu waaye nag ginnaaw jox nañu ndigal ne nañ la jotali ak cant ba nit ñi gën a xam sa jéegu yi li ko waral loolu rek moo waral suñuy kàddu Baye Mbaye nee na sant na la kilifa yi sant nañ seen xol seet na guy yal na nga fi yàgg teew te li nga bëgg ci liggéeyal sëriñ bi yal na nga ko def ni nga ko bëggee tey boo ko dee def yal nañ ko ànd ak yow yàlla boo gis dara lu ñu naqari ci njabootu Cheikh Macoumba Sall nee na sant na la gërëm na la sant na mbokk yi nga xam ne it bi nu xëyee ba tey ñi ngi fi ànd ak moom ci yëf yi rawatina waa kër sëriñ Ibrahima Sall nga xam ne fu dëkk bi egg tey ab taxawaayam moom ak Alaaji Mbay Sall ñoo ko fa eggale nee na mi ngi keween di sant bu baax di sant ñi nga xam ne ñëpp dañoo ñëw ci suba ba léegi ànd ak moom ngir teeru le ko ganam gu tedd gii nee na mi ngi leen di sant di soxna yi nekkoon ci waañ bi di sant waa Croix-Rouge yi nga xam ne it moo leen jiite waaye seen bëgg-bëgg ak seen yéene ci moom moo tax bi ñu yëgee xew-xew bi ñoom ñëpp ñu dagg seen yitte bàyyi lañ doon def ñëw dikk ànd ci ak moom kooku di Serigne Khadim Sall bokk ci njabootuk Serigne Mbaye Sall kooku Serigne Mbaye Sall moom yi noonu ñu leen ko waxee bokk ci njabootuk Serigne Macoumba Sall ga xalifa ak Mamor Diarra Mbacke borom Sam doon gane ji démb foofee ca Boborel ka doon wax nag ca turu kilifa googi di Serigne Ismaïla Mbacke di Serigne Djili Mbacke moom nag yëkkati na ay kàddu rafet lu baax lu ni mel waaye tamit xam ne ne noonu la ko sëñ bi fas yéene defee fépp rek fu sëñ ba daana fa jaar rek ngir am fa diggante bu rafet dana ko gën a taxal jaar fa dox ko rek ngir diggante boobu gën a ratax sëriñ Jili Mbàkke ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko jéegoy sëriñ bi topp jeexiti mag ñooñu rekk la ak dundalaat kóllëre googu nga xam ne moom la mag ñi seqoon lool dong la xam ngeen ne loolu ndénkaaneel yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la waxoon na ko ne bokk na ci mbaax yi ci gën mooy njaboot yi di sàmm kóllëre yi seeni wayjur loolu nag sëriñ bi ko yàlla jiitalee ci kanam njabootuk borom saam gi ba léegi dafa xam ne borom saam kat xëy na am na njabooti deret waaye njaboot googu kat li ñuy sës ci moom ëppule wuñ ci dara ñi nga xam ne njabooti pas-pas lañ ci moom ay bokk lañ ci moom ay wóllëre lañ ci moom loolu moo tax mu yëg jote gu yaatu gi nga xam ne moo nekkoon ci diggante ak borom saam ak mboolem magi sëriñ bi rawatina ñi nga xam ne nag dañ cee boole woon ñëw nekk ci wetam ñooñu moom ku ne xam na ne mag ñi niñ daa dunde ak borom saam ku ne dégg la nettali yi kenn ci mës sa xëy dem ci yittey boppam sax te ñëwoo bam gis la ba noppi jiital gu mat sëkk gu dara desut lañ ko jiitaloon ci seen kanam def ko muy seen lépp te loolu moo doonoon ndigalul sëriñ bi ci ñoom loolu nag la sëriñ bi yëg ne liggéey bu rëy rëy la boo xam ne bi doxoon na ci diggante borom saam ak mag ñooñu te lu jamono ràpp-ràpp ak lu jamono doy waar yu mel noonu nga xam ne moo taxoon lépp baax lu ñu war a delloo siwaat la lu ñu war a dekkalaat la lu ñu war a sàmmaat la lu ñu war a yëkkatiwaat ba mu jëm kaw ba ñépp xam ne lii moo doxoon diggante mag ñi te it loolu rekk la ñi leen fi wuutu war a wéyal sàmmal leen ko ba ñu eggale ko fa nga xam ne fa lañ ko yéene woon ginnaaw lépp rafetoon na démb ak bërki démb lépp jagoon na yaakaar naa nag ñi nga xam ne ñoo fi wuutu mag ñi war nañoo gën a nag sof seen wàll ci liggéey boobu nga xam ne mag ñi dañ koo defoon ba lépp rafet lépp yaatu loolu moo tax sëriñ bi amoon na yéene lu jiitu koor gi mu ñëw fii ni nga xam ne bi mu tàmbulee jéegoom yi jiitalu toon fenn teg ci fii ndax xam na ne fii kat li ñu doon ci kër borom saam moom xam na ko waaye ñoom ñii itam xam nañ ko xam na ne lim ci doon moom mi rek ñoom ñi nekk ci ëtt bi lool rek lañ ci doon kon nag ñu xam ne ñëw na ak mbégte ñëw na itam jéegooy koo xam ne kii dafa jóge ci ab néegam duggaat ci beneen néegam rek ndax xam na ne fii ab ëtt la ci ëtti borom saam yi ñi fi nekk
ñenn lañ ci njabooti borom saam yi nga xam ne kon loolu yi rekk la xam loolu yi rekk la yëg ba tax na mu sawar lool ci ñëw fi bi mu fi ñëwee itam mbégteem dolli ko lool ndax seen xar kanam yu bell yi nga xam ne moom ngeen ko teeroo te kum ci xool rek yëg ne bége nga ñëw gi mu fi ñëw rëyal nga ñëw gi mu fi ñëw loolu itam lu ama am solo la mi ngi leen di seedeel ne gis na ko ci seeni xar kanam bu baax a baax te itam loolu dolli na mbégteem bu baax a baax ndax xam na ne kërama waaye yéen ñim fekk si itam xam ngeen ne kërama te loolu nag day wane ne kon lépp benn la day wane ne li ko tax a jóg moom rekk la fekk fii niñ ko waxee léegi su leen ne woon ñëw leen itam amul sikki sàkk ci ne ñépp danañ mobiliser wu ñëw fekk ko fa mu nekk waaye nag boo amee njaboot nga dem fekki leen bañ xam ne boole nga leen ci sa bopp loolu moom dara da ko féetewut kaw ngeen xam ne jéegoom yi mooy ngeen xam ne rek bàyyi na leen xel bu baax a baax. kooku di Serigne Ismaïl kooku di Serigne Djily Mbacke mooy yor kàddug Serigne Ismaïl Mbacke mi xalifa Mamor Diarra Mbacke borom Sam noonu ñu leen ko wax nag kàddu yooyu mu ko doon yëkkati foofee ca Touba Boborel bi Serigne Ismaïl Mbacke demee gane ji njabootug Serigne Makumba Sall foofee ca Touba Boborel mbokk yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba dañuy dellusi nag file ci biir commune bu Mbacke wax ci lu jëm ci wàllu bis bi di 8 mai di bis bi waa Croix-Rouge na international jagleel seen kilifa googi nag di Henri Dunant ñi ngi ko doon màggal nag ci àdduna wërngal këpp waaye file ci biir Mbacke nag desuñu ci ginnaaw waa comité départemental bu Croix-Rouge bi nekk ci Mbacke te ki ko jiite di docteur Mamadou Diop ñi ngi ko doon def nag file ci Mbacke di ko sargal nañ ko doon sargale nag boole kook ay yëngu yu ñu ngi doon peinture yenn ci ay doodaan yu nekk file ci département bu ci biir commune bu Mbacke waaye tamit di defar ay banc yu ñu ngi ko doon peinture foofee ca police bu Mbacke ana luñ ca jublu ñu àndandoo teewlu Mamadou Diop mi jiite Croix-Rouge bu Mbacke. comité départemental bu Mbacké day féete journée internationale de la Croix-Rouge et du Croissant-Rouge ñu koy wax le 8 mai. 8 mai nag li ko indi mooy xam nga ne ki sañ ci Croix-Rouge di Henri Dunant ñëpp xam ko ci histoire wala ci taarixu Croix-Rouge dañuy jagleel anniversaire am mooy bis bu mu ganee àdduna muy le 8 mai. donc day baax chaque année le 8 mai su jotee ci àdduna bi yëpp rawatina fii ci Sénégal dañ koy sargal moom Henri Dunant mi nga xam ne moom moo créé Croix-Rouge wala le CICR. moo tax fii ci département Mbacké ñun itam ci suñu activité. ñu koy def at mu jot ren nag ñu sargal ko moo tax Croix-Rouge départemental bu Mbacké ànd ak ay sécuritam ay anciens ak comité départemental suñu président El Hadj Mbaye Sall jiite ko ñuy sargal 8 mai ci ay fanees yu wutee léegi dañu jéggal joxoon ko nag kuréel gu ndaw goo xam ne dafa bokk ci bànqaasi Croix-Rouge départemental muy Repose Okratov ñoom ñu doxal organisation bi waaye comité départemental bu Mbacké ñoo organisé journée bii nga xam ne comme ni ko Dakar organisé niveau national Mbacké organisé ko au niveau départemental kon moo waral tey rajo fi tey pour sargal Henri Dunant ci bisam bi muy feete 8 mai. ni nga ko xamee chaque année Croix-Rouge day génne thème su 8 mai jotee thème am ren bi nag mooy faisons tout avec le cœur muy thème bu am solo bu dëppook volontariat mooy looy def ko ak sa xol def ko ak yéene def ko ak engagement def ko te yàlla tax te bañ ca wut njëstal te yow mi def secourisme wala ñun ñi ko def secourisme xam nañ ne Croix-Rouge jëfam yépp day def te yàlla tax volontariat lay dafa bokk ci principe am impartialité humanité ñett yooyu rek doy na ci ne def te yàlla tax moo tax su thème bi ñëwee dafa ànd ak suñu mbubbu ministre rango bu set di ko jëfee ci terrain bi kon Croix-Rouge départemental bu Mbacké thème bi dafa fekk mu nekk ci moo tax mu neex a waxtaane googu nag moo tax ñu jël kenn ci ñun koo xam ne suñu élément la di élément Croix-Rouge départemental bu Mbacké muy monsieur Diabel Dramé di secours diplômé waaye nag yàlla may ko xam-xam pàcc ci diine ak beneen xam-xamu yenn yi mu ñu waxtaane waaye ànd ko ak ay formateur ñu jege ko di siddoog moom thème bi ba gën koo tas kon ci loolu la nekkan tey mais benn activité nag ci journée bi nga xam ne bi organisé nañ ko muy thème bi waxtaane ko ba ku nekk ci ñun mu di ancien mu di nouveau ak comité bi am ab yóbbal ba soo fi jógee ndeke xam ne thème bi gën na maa ñaax gën na maa soññ ba la ma doon def benn la waaye naa ko ñaar ak ñett bu fukk biñ ko waxtaanee gis nañ ne activité yi Croix-Rouge département yëpp yi def mënoo koo def sans nga am xol sans nga am engagement sans nga am def te yàlla tax kon faisons tout avec le cœur bépp activité Croix-Rouge bu Mbacké ci biir thème boobu dafa am activité yoo xam ne ñoom dañ ko def mooy dem ci béréb yi nga xam te ne bii ay service la askan wi dafa daje ay téeméer nit bu set muy police département police bu Mbacké te gis nañ ñooñu dañuy tubaranke fu ñu toog faisons tout avec le cœur tax ñu dem jëfal leen ay banc écologique ay toogukaay yoo xam ni su fa askan wa ñëwetee ngir seen soxla mën a faju ñu mën a am toog fu noppaloo ba yooya
Repose aux catastrophes ànd ko comité départemental defal tolloog 2 fukki banque ak benn boo xam ne ay tookaay la fekk lan fa defal nag ci weer yële passé ko nga xam ne dayoo ba doy na ci ndigalal commissaire bi nga xam ne moo jiite police bu Mbacké. yëmunu foofa gis nañ ne faisons tout avec le cœur aussi mooy defal te yàlla tax te dafa yàlla tax mooy demal fa nga xam fekk nit ñi yittewoo te nga xam ne ay vulnérable lan nga jàppale leen te yàlla tax ca lan xalaat ne doo daan bii ci buntu mairie bi oto yu bari dañ fiy am ay gàllankoor ndax leerut dafa lëndëm surtout guddi ñu yeesalaat ko peinture ko ba foo mën di toll à 100 à 200 mètres ci balise ni mu ko jàngale nga mën a gis doo daan bi mën ko jàll waaye gis nañ ne talib bi ci buntu côté mairie bi ak école Mamour Diarra am na ay kamb yu fa nekk te kamb yooyu mën naa tax ba soo ko saafarwut mën naa lor wala mën a créer accident te esprit préventif dafa nekk ci ñun Croix-Rouge faisons tout avec le cœur dina tax ba ñuy prévenir askan wi prévenir béréb yi ba jéyee du mën a am moo tax ñu remboursé waat tali ba def fay xeer def fa suuf ba oto bu fa jaarat tey rek di nga gis ne lii ak coppeeku am na ci yëmunu foofu sport dafa bokk ci doomu aadama te dafa bokk ci activités yi faar yi xale yi tànnaat loo xam te bi ab jongante loon ci seen biir entre promo entre anciens ñu jongante ci ay activités sportives yu bare yute waaye ba tey ku wax ko wax tàggat yaram wax itam santé ñu invité benn koo xam-xam màcc ci wér-gu-yaram mu ñu àndaat ak ñun ci beneen thème ci jàngale ni ñuy xeetli doomu aadama ci wér-gu-yaram ba xale bi su fi jógee ëllëg mu mën a xam sur le terrain ginnaaw bi ñu ko jàng technique des experts de cours mu mën a xam les premiers constats les premiers gestes à faire les soins infirmiers ba mën a xeet nit ki ci côté médical lu fi dee ñoo ko rey activités yu bari population bi dañu sant grâce à ñoom ñooy dajale seen dërëm seen ñaar dërëm seen téeméer seen ñaari téeméer def ko te yàlla tax moo tax ñu lancé appel nun nag population bi am na chance nag population accepté nañu waaye fii ci Mbacké Croix-Rouge Mbacké dafa ëpp ay activités ci Sénégal ndax dëkk benn la ko laaj ndax département bi moo rëy ndax Touba ba tax na comme nag dañoo bëri activité préfet dina soxla sous préfet dina soxla kilifa diine dina soxla maire yi dina soxla kuréel yi dina soxla daayira dina soxla képp koo xam ne yaa ngi organisé da ngay soxla danoo war nag am ay jumtukaay yi dem ak dikk deme na ci ne boo am oto kon oto boo xam te bi fi ne oto bi ñu demee suñu oto président la mooy wàcc otoom jox nu ay fan ñu koy demee waaye kon war na noo toll foo xam ne war na noo autorité yi bonne volonté yi war na noo jàppale ba Croix am oto boo xam te bi foo nu wooyeti mu ñëw waaye nag non seulement am auto de liaison mais am ambulance pour ñu mën a def yenn intervention yi waaye jàppale nu si ba suñu màkkaan bee di siège ba gën a mën a taxaw ba nga xam te bi ku ñu soxlaati ëllëg fa nga ñuy fekk fa la ñuy añee fa la ñuy reere lu ñuy naal fa lañ koy naale ban écologie yooyu ñu def nañ ko ci école yenn yi Mamour Dia def nañ ko fa def ko école Moustapha Fall def nañ ko ci ay service def nañ ko terrain gaar ba def nañ ko ci police bi fas yéene yéene chef de service ñoo koy demandé commissaire bu Touba ñoo koy laaj école yaa ngi koy laaj lii public yaa ngi koy laaj SNEIPS nga koy laaj yenn école yaa ngi koy laaj ba tax na demande bi la demande est très forte comme ñu ne laaj dafa ëpp doole suñu doole ñuy def lu ñu mën ndànk-ndànk moo tax tey ñu doole waat police ay bank defaraat tali bi fas yéene dem police Touba ndax c'est un comité départemental ak yeneen kuréel yi képp ko soxla itam soo ñëwee dañ lay bind ci suñu liste ba saa suñu doole eggee rek ñu def ko woon docteur Mamadou Diop wala boog Mamadou Diop muy secrétaire général Croix-Rouge départemental bu Mbacké ñaari waxtu ci bëccëg fegg na ñeent fukki minute ak juróom-ñenn ca leew na DF ak waxal jàmm di ay gox yi ne ca Bambey ñu wéyandi ci xibaar yi. UCAB FM fii ci Touba Ndam. ca Bambey googee la ñuy dem wax ci convention di ab xaatim bu dox ci diggante ERS ak waa commune bu Bambey ñuy xam ne nag lañ ca jublu rek mooy fexe ba liggéeykat yi rawatina artisan ya seenub liggéey mën a jëm ca kanam cérémonie ba nag ña ngi ko doon amalee foofee ca Bambey ka jiite nag ERS boobee ak commune bu Bambey di coordinateur ba di Mohamed Cissé yëkkati na ci ay kàddu di xam ne lii daal liñ ci bëgg rek mooy fexe ba liggéeykat yi rek seenub liggéey mën a jëm ca kanam waaye tamit ñu fexe rek ba comme fay balle mën a jëriñ commune boobee di Bambey Mohamed Cissé ay kàddoom ñaanandoo teewlu ko. convention bi li ci nekk mooy sunu diggante ak maire ak sunu diggante ak partenaire bi ci ànd bu ñu war a ànd pour liggéey pour Bambey mën a suqaliku ci beneen façon loolu moo nekk ci biir convention bi ci tous les corps de métier yi nga xam ne ci secteur artisanal lépp it mi ngi ci biir convention bi kon convention bi loolu mooy signature bi. waaw li ñuy xaar ci maire bi mooy sunu maire dañoo fas yéene ñëw ànd ak moom pour ñu tabaxaat Bambey ci méthode yëpp ci fànn yëpp ñu jël ci nag secteur artisanal mu nekk premier partenariat avec RS International léegi nag li ñuy xaar ci maire mooy ñun la maire di am ci lu ñuy xaar mooy ñu fexee nekk benn bokk ndey bokk baay ci Bambey nekk ci ginnaaw maire partenaires yi mën a def li ñu wax ak maire bu ko defee ñun ñu nga xam ne ñoo fi dëkk di ay artisan ak képp koo xam ne yaa ngi ci beneen secteur
nga mën a dugal sa loxo ci defaraat Bambey. li ñu njëkk a war a mën a def mooy ñu formé wu maanaam organiser wu secteur bu ci nekk maire xam secteur bu ci nekk ban ci domaine bi maanaam ñaata la am ci maçon ñaata la am ñu organiser wu quoi organisation boobu ci lañ nekk pour le moment pour tout ñëpp yoo xam ne ci secteur bi la ñu nekk ci artisanal ñu organiser leen organiser nag bu ñu ko waxee maanaam ñëpp xam nañ ko muy ñu wutal maanaam sa carte d'identité bi nga xam ne nii moom la RS teg pour kenn ku ci nekk nga am ko carte d'identité bi mooy waral nag nga xam ne yow mi élément nga boo xam ne nii ànd nga ak maire ci programme bu RS. projet bi maanaam initiative bu RS lijjanti na loolu ndax mi ngi ci courrier bi nga xam ne moom lañ jox le maire ndax loolu ñoom xam nañ ko ba bëgguñu rivalité moo tax ñu ne léegi kenn ku ci nekk yow yaay sa président bopp ca domaine ba nga nekk yow maire mooy sa kilifa. kon amul président amul kee vice président amul di ñun ñëpp dañuy ànd nekk benn ci secteur yëpp jébbal suñu bopp maire di ko wax li nga xam ne moom lañ bëgg ci Bambey ci secteur bu ne ci nekk maire di ko jël di ko jàllale di leen ko jox ñoom partenaires yooyu ñu di ko teg di ko delloowaat maire di ko delloowaat ci population bi mais bokkut ak organisation yi ñu jotoon a xam ci suñu réew depuis 1960 ba léegi di créer association di wut ay kéeg yooyu non bokkut bi chacun kenn ku ci nekk yow yaay sa RSU bopp ca la ngay yëngu yaay sa responsabilité bopp bañ nañ ko ba ñetti valeurs yooyu lan la demandé buñ ko amee ci yow di nga mën a dérouler outil bi ci fa nga xam ne nii fa nga def valeurs yi mooy nga nekk entrepreneur ca la ngay liggéey nekk ku am xam-xam yàgg ci nekk un responsable nga yor ay xale di leen jàngal yor sa kër yor say doom ñu xam ne yow responsable nga ku la jox yenn yi doo ko yàq solidaire nga mën a séddale mën a séddoo mën a diisoo mën a solidarité loolu mooy ñetti valeurs yi nga xam ne nii moom lañ soxla ci programme bi RS te loolu lañ la demandé nga mën koo def ci sa biir gox. kooku di Mohamed Seye mooy coordonnateur RS commune bu Bambey kay jaraaf yi dëkk boobee nag di Bambey di Assane Dia moom itamit yëkkati na ci ay kaddu ca cérémonie boobee ñu fa doon amal ngir xaatim seen convention boobu moom nag muy xam ne dinañu fas yéene jàppale nag ñooñi ngir rek gunge leen ci lu jëm ci seenub liggéey lu ci mel ni ay boulot ki table banc lépp lu ñu leen mën a jox rek ñoom mairie ba dina leen ko jox su ko defee ñu mën leen ko liggéeyal Assane Dia ay kàddoom ñu àndandoo teewlu ko. convention bi mu signé tey man ak madame Florence Lacave di directrice su projet boobu di ERS international ci France nekk suñu partenaire ak maanaam tripartite la quoi maanaam ñett ñoo ko seq muy mairie Bambey ak ERS international ak ERS bi ñu mettre en place tey fii dirigé par Mohamed Seye le coordonnateur ñett ñi ñoo ko seq donc li ñuy compter mooy li ñu tënk ci convention bi rek ñu respecté ko mooy gunge bu leen maire yi war a gunge ci secteur yëpp ci wàllu suuf wàllu outil et cetera donc côté financement bi moom leeral nañu ko financement bi moom wàllu maire yi doonu ci dara boo liree convention bi di nga xam ne ñële ñooñu fas yéene am intention am volonté jàppale ñu financièrement ñoom ñooy nar a financer lépp lu jëm ci projet bi durant moment bi fi nekk yëpp ñoom ñoo koy financer donc ñun maire yi du ñu financer mais li ñu mën mooy accompagner leen ci wàllu woo xam ne rek ña ngi ca yëngutu soxla ci maire bi ñu jóg nañ pour taxaw jàppale leen ci loolu mun naa ne lu mel ni ñaw ay blouse ci école yi comme suñu compétence la boo xam ne dañ ñu ko dénk mën nañ ko jaarale ci inspection yi jaarale ko ci école yi pour wax ne nañ ko jox les artisans locaux maanaam artisans yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi ñu jox leen ko pour ñu mën ko liggéey parce que loolu day développer ce qu'on appelle la commande nationale bi nga xam ne son excellence le président de la République doon na ko wax ne dañ cee war a jàpp pour que vraiment artisans yi gis seen bopp ci réew mi parce que buñ ne table banc ne blouse parfois yenn jumtukaay yëpp artisans yi locaux yi mën nañ ko defar donc bu ñu respecté yooyu conseils yi président joxe ci wàllu commande locale je pense que côté boobu laa ne ci lañ leen mën a jàppale ñun di leen jox commande yi di leen jox marché yi ñu di ko liggéey di ci gis seen bopp. waaw pare nañ pour lëkkaloog yeneen partenaire pour que ñu ñëw jàppale si artisans yi. lu weesu partenaire bi ñu am tey jii muy français boobu jàpp nañ ne dinañ amaat yeneen partenaire ci sama biir discours rek ñu ngi doon wax naan y a des Turcs qui s'intéressent vraiment au développement de la commune de Bambey particulièrement ci wàllu mbay ak ci wàllu artisanat donc loolu tax na moo wax ne am nañ espoir am nañ yaakaar ne dinañ am yeneen partenaire
yu ñëw jàpp ci liggéey bi dimbali ouvrier yi. Assane Dia mooy maire commune bu Bambey kàddu yooyu nag mu ko doon yëkkati noonu yi ñu leen ko waxee ci convention boobu ñu doon xaatim jëm ci wàllu RS ak commune bu Bambey. bu ñu jógee Bambey nag dañuy barastiku ñëw ci Diourbel wax ci wàllum politique mouvement bii di Diourbel autrement nag jokk na ci parti bii di MPR te ko jiite de Amidoune Thiaw ñoom nag ñi ngi amal lu ni mel ginnaaw tournée bu ñu naan tournée renaissance bu ñi leen di waa MPR doon amal foofee ca Njaareem ci ay leeral ñu àndandoo teewlu. Diourbel autrement di kuréel gu ñu ràññee ci biir diwaanu Njaareem jokk na ci parti bi la di MPR lu ni mel nag ñi ngi ko xamle ginnaaw ba parti bi la di MPR ñëwee file ci tournée yi ñuy amal file ci biir réewum Sénégal Amidoune Thiaw di ki jiite bile parti. lu tax ñu ñëw nag mooy dañoo lancé suñu tournée Renaissance Tour pour teewaale si installé bureau biir Diourbel ñoo ngi sant bu baax Moussa Mbacké Fall avec son mouvement Diourbel autrement bu ñu dugg si MPR tournée bi nag dinañ wër Sénégal yëpp waxtaan ak nit yi déglu seen kàddu ñu proposé suñu programme et suñu jógee si tour bi soog di décider suñu prochain pas yu def incha allah. moom mi la di xam ne seenu programme ñi ngi ko fas yéene joyanti ci lu jox ndaw ñi xëy waaye fexe it ba wàññi doole gi ñuy dooleel société yi bawoo bitim réew. programme bi lu ñuy wax tout le temps mooy mënu fexe utal liggéey xale yi te nooy utalee liggéey xale yi mooy bu ñu juddoo rek ñu fexe leen jàngal leen métier wala jàngal leen école ba suñu ëllëgee suñu nekkee mag mën a am liggéey pour éviter cycle pauvreté bi di continuer su weesoo loolu il faut que ñu waxaale ak multinationales yu fi nekk parce que multinationales yu fi nekk doole bu mu am suñu ñëwee di compétir ak Sénégalais yi du baax ñun dañuy wax ne ñoom mënuñ ñoo investir mais war ñoo ñëw di compétir ak Sénégalais yi donc daal looloo suñuy programme. Moussa Mbacké Fall di ki jiite kuréel gi la di Diourbel autrement di leeral li tax ñu fas yéene lëkkaloog parti bi di MPR. am na projet pour Sénégal kon systématiquement projet boobu mënul nekk lu projet buy soxali Sénégal loolu rek la mën nekk donc soxali Sénégal nag ci ndaw ñi ci jigéen ñi aussi tamit ci troisième âge bi donc projet bi foofu rek la. bu dee nag lu jëm ci wàllu projet parti bi lee dinañ ko fas yéene jël dugg ci gox ak gox-goxaan yi nekk file ci biir diwaanu Njaareem ngir yegg ko askan wi. bu ñu ko téyee à partir de ce moment dinañ mën a dugg ci biir Diourbel dugg ci ruq-ruqaan yi dem ci suñuy bokk dem ci àll bi pour mën a jaay projet bi te bureau bii ñu taxawal soobee yàlla dinañu dajee ci lu gaaw jot projet bi pour xam nan la ñu koy jaayee ci biir bawoo. seen ndaje mi ñu doon amal file ci Diourbel dajale mbooloo mu baree bari yu bawoo mbooleem commune yi nekk file ci biir département bu Diourbel Mouhamadou Moustapha Ndiaye pour la rajo UCAP FM. loolu yi kon di noonu ñu leen ko waxee di mouvement boobu di Diourbel autrement jokk kon ci parti boobu di parti MPR te ka jiite di Amidoune Thiaw mbokk yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ni ñu leen ko waxee woon dañuy daal di ñëw nag ci chronique bi Serigne Cheikh Amar di amal altine bu jot tey jii la nag sëñ Cheikh ñëw ci thème bi di planification dëkk bi ni ñu fas yéene doxale ngir rek sóoraale ëllëgu dëkk bi Serigne Cheikh Amar ak njàngatam ñu àndandoo teewlu ko. jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ci UCAB FM. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi ndax dëkk bu sell bi du Touba bàyyi nañu ko xel mbokk yi ndax jox nañu ko yitte jacawar ndax ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk dëkk bi jox nañu ko yitte dëkk boo xam ne nee nañ ni muy màggee amul benn dëkk buy màggee noonu mbooloo di gental seenub dëkk di tuxu si Touba ñu naan taux de croissance bi maanaam ndi mbooloo mi di yokkoo ci at mu jot newoon ci 12% téeméer boo jël fukk ak ñaar ñu ngi wax fii ñu toll nii téeméer boo jël fukk ak juróom-ñeent la cat mu nekk mbokk yi état civil daaw ñu ngi xayma woon 45 000 actes yoo xam ne bind nañu ko ci registre yi ñeent fukki junni ak juróom ci ay acte de naissance mbokk yi jàpp leen ne ñaar fukki junni yi ay gone yuy doogu juddu lañu ñu déclaré leen waaw mbokk yi ñi ñu déclaré wul nan la ñu toll mbokk yi fii ak juróom-ñaari at lu ëpp ñaar fukki junni yi gone war nanoo tàmbali seenub njàng ndax waajal nanu leen ay jàngukaay ndax waajal nanu leen ay barabu fajukaay bu dee at mu ne lu ëpp ñaar fukki junni yi gone juddu fii ak fukki at ñaata gone la ñuy am damay laaj rek mbokk yi barabu fajukaay yi manqué ba jéggi dayu mbokk yi bu ñu waroon a am téeméeri barabu fajukaay fanweer la ñu ci am école yi manqué ku amul loo fayee lay say doom du ñu jàng daara yi ndax waajal nanu leen damay laaj rek mbokk yi ndax ñi ñu dénk dëkk bi xam nañu responsabilité
responsabilité bi ñu gàcc ci seenu loos ndax xam nañu ne sëriñ du pouvoir responsabilité la damay laaj rek ñi yore responsabilité ci dëkk bi ndax xam nañu ni ñu njaboote nu nu toll ndax xam nañu xale yiy juddu ñaata lanu ndax district sanitaire bi nekk Touba def na ko yitte ndax xam nañu xale yiy jàng ci école yi ak ci daara yi ñaata lanu ndax xam nañu xale yi jàngul ñaata lanu charrette yi nee nañu fanweeri junniy charrette lanu ñaata gone ci nekk nan la ñuy def ba jële leen ci ñaataa jóge ci daara yi am fukki at ak juróom-ñett jàpp ñaar fukki at ndax waajal nañu leen ñaata gone nekk ci dëkk bi amuñu xëy lu xew mbokk yi ndax dëkk bi jox nañu ko yitte ndax bàyyi nañu xel ñi yore responsabilité te mënuñoo indi ay tontu si lii duñu jóg def ko yitte ndax dëkk boo xam ne ni mbooloo mi day yokk ñiy gane si jamono di yokk suuf si wàññeeku réserve yi teg nañu ci loxo yenn ci kër Serigne Touba yi dagg nañu ko espace amatul mbooloo maa ngi yokku li ci ëpp di ay gone yu góor ak yu jigéen bu ñu leen waajalee tawfeex la alal la bu ñu leen waajalul yaruñu leen jàngaluñu leen bàyyiwuñ leen xel ci ay barabu fajukaay ak i dëkkuwaay bombe à retardement la waaw nañu ko jox yitte xalaat si taxaw dëkk bii mag ñi waajaloon nañu ko yaatal nañ mbedd yi yaatal nañ kër yi yaatal nañ dëkk bi bàyyi fa ay réserve dem nañu bàyyi ko fi fii ak ñaar fukki at ban xar kanam la dëkk bi di am bu ñu la dénkee ab dëkk te xamoo nit ña fay yeewoo nu ñu toll xamoo gone yi nu ñu toll xamuloo suuf si fu mu tàmbalee ak fu mu yem noo leen di waajalee dem nañ ba bëgg fu ñu def sapeur pompier ci dëkk bi mënuñu ko am suuf sàngi fi ci yan loxo la nekk ndax looloo taxoon ñu bàyyi ko fi damay laaj rek mbokk yi yëf yi du pouvoir responsabilité la ñi fi newoon démb dem nañ bàyyi ko fi ñi fi ne tey danañ dem bàyyi ko fi waaw ñi fiy ñëw ëllëg nag ñoom ana lu ñu leen di bàyyee damay laaj rek mbokk yi ku xam wax ma nañu xam li ñu yor nu mu toll loolooy tax ñu mën leen waajal ci fànn yépp mbokk yi ku yar sa kuy yow lay njëkk a daan ëllëg du añ du reer waaye lu mët a sédd la mbokk yi ci la de jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ci UCAB FM. sant ko gërëm ko moom Baye Cheikh Amar ci jàngat loolu yi ñu koy jox dig daje incha allah rabi ci altine bi la di ñëw waaye jàngat googi incha allah fas yéene nañ leen ko tollantil ci sunu xibaaru guddi gi mbokk yi lii mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar nes kiis ñu def ak fàttali ci li ci gënoon a fës. xibaar yi fii si UCAB FM ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye. bokkoon na li ci gënoon a fes ci xibaar yi ñu leen ko doon farañ fàcceel sëriñ Ismaahila Mbacke di xalifa pam Mam Mor Jaara Mbacke borom Sam ma nga doon gane ji njabootu ko sëriñ Makumba Sall ga noo ko nekk foofee ca Touba Boberel teewlu ngeen kilifa yu kàddu yu yëkkati nañu ko foofee ba tey ta wax nañ ci bis bu ñi ko doon amal di waa Croix-Rouge départemental de Mbacke muy bis bu dañu koo jagleel seen kilifa googu di Henri Dina ñu ko doon amal juróom-ñetti fan ci weeru mai teewlu ngeen kile di Mamadou Diop mi jiite Croix-Rouge départemental bu Mbacke ba tey ci xibaar yi dem nañu foofee ca Bambey wax ci xaatim bu mi ngi dox ci artisan ya nekk foofee ca Bambey ak itam ko ak mairie ba loolu yi nag ñuy xam ne lañ ca jublu rek mooy fexe ba liggéeyu ko ñooñi di artisan yi seenub liggéey gën a ñoŋ foofee ca Bambey teewlu ngeen jaraaf ji di Assane Dia waaye tamit Mouhamed Sey ma jiite convention bi foofee ca Bambey ba tey wax nañ ci lu jëm ci wàllu politique dem foofee ca Diourbel parti bi la di MPR mi ngi amal ab tournée jamono ji njëkke woon ko foofee nag ca Diourbel loolu yi nag waral kuréel googi di Diourbel autrement daal di jokk ca googee kuréel fas yéene liggéey ak ñoom teewlu ngeen leen ci biir jotaayu xibaar yi mbokk yi li teg nañ ci jàngatu Baye Cheikh tey Serigne Cheikh Amar ñëw ak ñun ci planification ak itam dëkk bi taxawaay bu war nañu ko cee def ci biir xibaar yi li ci yéenekaay yi waxtu wee ñu ko mayul Cheikh Bey mooy ki newoon ci machine bi Mamadou Moustapha Mbaye Ndiaye mooy ki leen doon jottali xibaar yi yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal ngam jàmm yàlla nañu defal jàmm sutura ak teranga barke borom dëkk bi ñu doon àddoo ngeen di teewlu jërë ngeen jëf